Siteu ñi muy àndal kenn jaxasewu leen Modou Lo ñi muy àndal kenn jaxasewu leen waaye Siteu def na benn fët bu rëy ci làmb ji mooy fekk kilifa yor gàllaaj nga fël ko loolu mbër mu ko mas a def say mbir na jaxasoo na jégalu kooku. mbër su fekkee kilifa yor gàllaaj ñu fël ko après làmb lan la mën a def ci moom. li ko ñu mën a fekk moo bari. comme lan ak lan. na jégalu waajooju moroom papaam la parce que kooku borom bopp la. muy ko sa Pambay. waaw Pambay maa ngi lay wax lu leer nag Sa Thiès bis bu jëlee combat bi dina ci wéet. waaye moom du ma jël Modou du ma sax jéem a laal Modou Lo Sa Thiès. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéenay saxoo di topp seen bi di Ndiaye Pro TV comme niñ ko daan defee tey nag dellusiwaat nañ seet siwaat koo xam ne nekkatul ku ñuy présenté muy sëñ Ibrahima boom xalima bi nga xam ne tey moo nekk bii yëmbal yaakaar naa ne gis ngeen li nga xam ne tamit combat bi nga xam ne jàll na le 24 novembre doxoon ci diggante Siteu ak ki nga xam ne tey mooy Modou Xarañ Lo gis ngeen li nga xam ne tey moom la ci waxoon waaye mbokk internet yi nga xam ne yéenay saxoo di topp seen bi di Ndiaye Pro TV bala mooy sori dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi nga xam ne ñooy topp seen bi di Ndiaye Pro TV sëñ Ibrahima ñu ngi lay ziar. ziar nañ leen bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu di nuyu mbokk sénégalais yëpp di nuyu képp ku yeewoo Sénégal ak diaspora bi bitim réew fépp di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen siyaar di nuyu waa Pro TV waa di leen waa Ndiaye Pro TV di leen wax ne li ngeen di def am na solo bu baax a baax yéen moom seen site bi ca kaw ca kanam dañ leen ñaanal yàlla mu defal leen lu baax a baax waa di nuyu mbokk sénégalais yëpp waa di nuyu Tiwaawan fa ma bokk di sant sama sëriñ sëñ Babacar Si bu baax a baax nee naa la dafa am jëmm joo xam ne saa suma tàmbalee émission dama koy woo ñu koy woo sëñ Ousmane Ndiaye Basmala borom télé bu xonk benn baraak nit ki da nga koy nangul xam-xamam am na lu mu def ci man nag di sant sama sëriñ Cheikh Babacar Seexu Baay la mu xaddam la def na mu ci alxuraan di sant sama waajur bu baax a baax di ko ñaanal fii mu tëdd suuf oyof ci kaw di ñaanal sama papa yàlla guddal fanam di ñaanal sama waa famille di ñaanal sama chef de quartier Pa Wali Faye waaw di ñaanal samay xarit ñoom Bas ak ñoom xarit ñi may àndal yëpp di leen siyaar bu baax a baax ma leen di siyaar bisimilah. sëñ Ibrahima Modou Lo ak Siteu jàll na le 24 novembre te yaakaar naa ne am na kàddu yoo xam ne tey waxoon nga ko ci sëñ Ibrahima est-ce que mën nga maa dellusiwaatal ci combat bi nga xam ne moo doxal ci diggante Siteu ak ki nga xam ne tey mooy Modou Xarañ Lo. xam nga làmb ji dafa am maanaam kilifa yu bëri yu ci waxoon loo xam ne ñoom amaana ñoom ñun duñ leen bañal seen gis-gis xëy na seen gis-gis moo toll ko waaye man làmb ji dama la fay waxoon loo xam ne du dañ man maa la ci njëkk a wax ma ne la gis naa ñaari yoon Modou Lo di ko dóor muy jéggi saako yi am na wala amut. am na. maa la gis naa ñu def rëpp 4 appuis ñu war a dem VAR. ñu ñëwaat bëri mais couronne bi lu mu guddi guddi parcelle lay fanaane. dëgg la couronne dem na parcelle wala fanaane wul parcelle. fanaane na fa. waaw chaque jour li ngay révélé nay méngoog li ngay wax. gars yi nañ tënku seen xam-xam. nañ tënk seen xam-xam bu baax a baax baax à part man benn kilifa laa ci gis ku ñu naan sëñ Abdallah Diouf waaw di ko ñaanal yàlla moom fi mu nekk suñu borom guddal fanam bu baax a baax parce que kilifa la li muy def ñu ngi ciy xool yàlla suñu borom ñun sëriñ si buñ naxante li ñuy def nañ ci xool suñu yàlla ak suñu borom làmb ji ku ci gisul lu leer nañ ci noppi ñii di ci waat lu leen la war na waaye nañu sóoraale seen bàmmeel man li may tëdd guddi di ko gis dafa doy waar trop sax boo ko fi waxoon wallahi les émission bi da ngeen may coppee du yàgg waaye Siteu laay wax na gën a jugaat ci boppam. sëñ Ibrahima nan la Siteu di gën a jugaatee ci boppam. ne woon naa la open press bi war ko woon déplacé. ay raw xaanam a ngi biir jàmm gën. dafa juum ñu koy ñaanalaat nañ jug te am na ñeneen ñu koy yàqal ci ginnaaw la am Siteu maanaam xam nga luy problème day ñëw day indi bàkku ne woon naa la dina tuus. waaw dina bàkku. dina yëngal stade bi waaye indiwul ndam Siteu day ñëw ba ci stade dugg ci géew bi mais ndam la dul indi. day indi lépp day indi ay mbokkam day indi bàkku day indi lépp. newoon naa la man damaa gis ñuy zibile. waaw waxoon nga mujjee woo. nee la gis naa ñu bëri ñaari sit Modou Lo njëkk a daan Siteu daanaa mu teg fees ma gis waa jàmm gën di zibile ñu yëkkati loxo Siteu loolu baaxul. Modou Lo nag lamb ji nag ay kilifa dañ ko cee sot. sëñ Ibrahima taxawal foofu ma ñëw nga ne ki nga xam ne tey mooy Modou Xarañ Lo combat bi nga xam ne tey mi ngi ko doon bëre le 24 bi jàll. dafa am ñoo xam ne ay kilifa lañ ñu ngi doon sot ki nga xam ne tey mooy Modou Lo pour mu ñàkk titre roi des arènes. par exemple damay dégg ñu naan ñaanu waajur fii ñëpp am ñaanu waajur. ni Modou Lo amee ñaanu waajur noonu la Siteu amee ñaanu waajur. waaye kilifa course dëgg moo jàppale Modou Lo. Siteu bu ko yàlla fayoon xolam dëgg mën na gagné làmb ji parce que day def social. surtout xaritam boobu mu dimbale muy Fodé man looloo gën a tax ma naw ko.
fekk sa xarit booy àndal mu génn àdduna man dama bëgg ko gore Siteu dafa gore barki alxuraan bu déggee li ma koy wax nii xam na baax mook sama benn grand frère bu tudd Alpha ñooy ànd mook sama benn grand bu tudd Alpha ñooy ànd bu baax Alpha Sock mu ngi jaayee fii kër Mbaye Fall mook sama benn grand Alpha sama mag la mook Siteu ànd kon man du ma contre Siteu dama koy wax dëgg di ko wax prochain combat ba léegi ndamam taxawul na ma seet si ma dimbali ko te yàlla tax fii laa dëkk yëmbal mu dëkk jàmm gën moo ma gën a jege bu ma doon supporter Modou Lo la ay supporter waaye Modou Lo fii mu toog ñi parewul sax pour joxe couronne roi des arènes bi sëñ Ibrahima nga ni Modou Lo fi mu toog nii parewul pour joxe couronne roi des arènes bi maanaam Sa Thiès ñu ngi koy suruxal muy dem ci Modou Lo mais na def attention bu baax waaw parce que Modou Lo man bu ma doon may moom barki Cheikh Tidiane damay bàyyi lamb bu baax parce que fii Modou Lo li muy def na ko investir na am na ci ay plus 3 am na ci ay otoom dimbali na ci ay nit na ba lamb mu ubbi entreprise sinon li ko ci dal du metti àdduna koy sot vidéo bi may mujjee def loolu la xam nee na àdduna ñu ngi koy sot Modou ñu ngi koy sot sëgg ñu ngi koy galañ mais sëñ Ibrahima ci sot boobu nga wax Modou Lo ñi koy sot ci biir làmb lañ nekk wala ay promoteur làmb lañ wala ñan lañ soo tamit sëñ Ibrahima bëgg nañ tamit ñun ñi nga xam ne suñu xel xaw na kii si côté boobu nga gën ñu see indil ay leeral. wallahi léegi gis nga làmb ji am na ñu bëri ñoo xam ne ñaanal nañ Modou Lo xamu leen ñu bëri ñaanal nañ Siteu xamu leen. waaye sëriñu Modou Lo yi ay lu mel ni Sa Touba du ma ngeen baal ma bugguma sax tudd turam. di ko may code parce que maa moom yemuñu. maanaam yooyu ñu doon def ak di wane wook ay sëñ Cissé ñu ne ñu koy wane ay naan may ngémbu mbir am na ñu toog seen ruq yor seen course man leen contrer nañ def attention nee leen ko na woo staff sëriñam boobu mu woo leen toog leen waxtaan ñu nañ bàyyi affaire fës bi nit mën nga koo ñaanal tey làqatu man am na mbër yu bëri yoo xam ne fii dama leen di ñaanal ñuy làqatu barki dem moo njaay am na histoire mbër bu ma am man mbër bu ma lay ñaanal damay dem ak yow jël ci samay matuwaay bu ma sëkk su ma sañoon sax du ma ci fës nit mën nga koo ñaanal te doo ci fës waaye Siteu daal na gën a defar taxawaay mu fexe ay mbokkam waxtaan ak moom open press bu mu ko déplacé te fii jàmm gën nekk fa nga daan def mu lay jëkk fa nga place ba nga daan jaayee muy jar bu fa jóge fexeel noo renforcer naxante ak moom bu mu déplacé open press bi toogul benn yoon lamb jëpp da ko jaabante te aussi lamb ji wax dëgg yàlla bu bëri woon ci digg géew gi leneen la ñuy wax taktalam foofu la su bëri woon ci digg géew bi barki alxuraan Modou suñ bëree waatoon suba Modou daan ko buñ bëree waatoon suba ki nga xam ne tey mooy Modou xarañ loo daan Siteu wallahi lazim loolu sëñ Ibrahima li tax nga wax loolu Modou Lo bu bëri woon ak suba maanaam tey comme exemple tey ku gën a naw ci làmb ji Modou Lo bu bëri woon ak tey Siteu bu bëri woon ak suba Diop doo daan Siteu Modou indi ndam lu waral Siteu mun nañ ko dig ndam mais bu ñëwee bu ci biir géew du ko indaale lu waral loolu ay def la wala lan la sëñ Ibrahima dama cee xam lu bari waaye wooy buy këpp gaal kenn du ko woy ci tefes ah sëñ Ibrahima la nga ca xam bëgg nañ tamit nga leeralal ko mbokk internet yi nga xam ne ñooy saxoo di topp seen bi di Ndiaye Pro TV du lu ñuy wax fii waaye wax dëgg fa yàlla am na ci loo xam ne mu ngi ci biiram war na ko réparé waat ay mbir la barki alxuraanu karim Siteu dina gëj a yóbbu ndam yaa ilaha illallah wallahi lazim xëy na taalibe Cheikh laa waaye gëm naa Baye Fall parce que damay dund ci Baye Fall ki sama mbokk la dama koy siyaar di ko bégee social yi muy def man combat mook ay Alioune Sèye Junior dama ko seetaan dama seetaan ba pare ay combat mook Thier kon xam naa ko Siteu dama seetaan ba pare daan ko fekk géej caare ma sànq faa fekk di waxtaan ak moom jamono jii mu ngi pare combat moom maam Balla mais lambam yi mu ñàkk yëpp boo xoolee ba ci contour guy gi indi na ndam mais maanaam yóbbu ndam mooy problème day préparé bis day préparé lépp mais yóbbu ndam loolu la war a fay daxara waaye Modou Lo fii mu toog nii daa nekk ci tànk baay de sëñ Ibrahima Modou Lo fi mu toog nii dafa nekk ci tànk baay waaye Modou Lo ko ba mu ñëwee fi nga xam ne tey mooy arène nationale ñu bëri ñu ne xàmmewuñ ki nga xam ne tey mooy Modou Lo am ñu dafa mel ni Modou xarañ Lo dañ ko jàpp ci li nga xam ne tey mooy mystique côté boobu sëñ Ibrahima boobu xale bi nga xam ne tey moo nekk fi nga xam ne tey mooy yëmbal bëgg nañ nga indi ñu si ay leeral. kenn jàpp ko ci mystique Siteu moo indi mystique bu day Modou kenn jàpp ko ku ñu jàpp doo dàq ji mbër di ko dóor muy daw. wallahi lesim ñii wax dañ ko jàpp yëpp dañoo juum kenn jàpp ko ci Modou indi gàllaaj bu doy moo waral mu gañe combat am yóbbu bu fekkoon dañ kaa jàpp dañ koy daan Siteu jëlam dañ ko digoon ci wetu saako nee la prépare Modou da koy dàq ji muy jéggi saako fii laa la ko wax amul keneen ko fi wax. ñi fi waxee lan lañ fi wax dóor mu daanu. loolu lañ fi wax ay ñaari jël yu kananga nee la rëpp moo ci am rëpp ñu dem vaar. ñu Modou Lo couronne bi bul sax sonn parcelle lay fanaan ak lu mënta xew couronne bi parcelle lay fanaan. loolu moom même bu doon dañuy dem ba parcelle def jëli couronne di ko yóbbalaa Siteu jour boobu
couronne bi parcelle lay fanaan ala kulli aale li ma la wax dama koo xam te aussi dama ko gis. voilà loolu moom dama la ko wax lu leer nañ. sëñ Ibrahima affaire yi jàll ma dégg ñu ne Modou Lo am na ñoo xam ne tey ñoo ko gën a jege dañ ko doon lalal ndigg sërëx ci combat bi ci ñoo xam ne ñoo gën a jege ki nga xam ne tey mooy Modou Xarañ Lo. bu dee xam-xam rek moo ma tax a jox ak wax dëgg xool sama diggante sama bàmmeel. gars yi nañ bàyyi jaxase bi. parce que Modou ñoo ko doon gunge. muy jàpp ay Eumeu Sène di kaawoo muy jàpp ay Boña di daan di jàpp ay Ama di daan kon tey bu ñëw mbiri xaw a jaxasoo ñu koy def gars yi ñoo war a bàyyi gis nga Papis moomu noonu barki alxuraan ku bëgg Modou Lo la même bu dee dafa xar toog Siteu ku bëgg Modou Lo la Modou Mbaye ngi noonu kenn gën ko woon bëgg na Siteu Baye Fall la mais teewul ba mu gisee dëgg da koo wax Siteu ñi muy àndal kenn jaxasewu leen Modou Lo ñi muy àndal kenn jaxasewu leen waaye Siteu def na benn faute bu rëy ci làmb ji mooy fekk kilifa yor gàllaaj nga fil ko loolu mbër mu ko mas a def say mbir na jaxasoo na jégalu kooku. sëñ Ibrahima nga ni Siteu def na faute bu rëy boo xam ne def na ko ci biir làmb ñi nga xam ne moom la doon jàkkaarloo ak Modou Lo ndax fekk na kilifa yoo li nga xam ne tey mooy gàllaaj mu fel ko mbër su fekkee kilifa yoo gàllaaj mu fel ko après làmb lan la mën a def ci moom. li ko ñu mën a fekk moo bari. comme lan ak lan. na jégalu waajooju moromu papaam la parce que kooku borom bopp la. muy ko sa Pambay. waaw Pambay na ko jégalu bu baax a baax kooku borom bokk la sinon leneen mën na ko ci fekk. loolu moom man maa la ko wax Siteu daal moom na fexee liggéey nu muy indee ndam loolu laa la wax Modou Lo moom ndama ngi ci kanamam Modou Lo ay ndam yu bëree ngi ci kanamam bu fekkee bàyyiwul lamb. Modou Lo su fekkee jël nag saa kees ndax roi bi Modou Xarañ Lo du ko ñàkk wala sëñ Ibrahima. maa ngi lay wax lu leer nag saa kees bis bu jëlee combat bi dina ci wéet. dina ci wéet trop parce que xamul wax gars yi li leen ci fekk ci Balla Gaye du leen fekk ci saa kees bis bu jëlee combat bi da koy rëccu da ciy wéet. la ilaha illallah moom du ma jël Modou du ma sax jéem a laal Modou Lo Sa Thiès bu jëli Siteu sax bëri keneen ci lay gën a amee ndam waaye bis bu laalee Modou Lo dina ko rëccu dina ci wéet da ciy wéet. Sa Thiès dina jël Modou Lo dem ba ci biir combat bëgg cee génnal mu tëg ko da ciy wéet. ndax li ñaanal Modou Lo ak li sampe Modou Lo non Sa Thiès du am derrière bu bëri Modou Lo loolu moom bu yeewoo mu teel koo xam ci carrière am Salif xam naa la bu baax bun nga dëkk. nga ni Sa Thiès bu jëlee combat bi nga xam ne moo dox ci diggante moom Modou Lo dina ci wéet dina dem ba ca kanam mu bëgg cee génn làmb ji teg ko temm ndax tolluwaay Modou Xarañ Lo moo ne toll ci côté mystique. gis nga ma wax la benn affaire nag. Sa Thiès daa war a def attention xam nga lu tax. combat moo ko Eumeu Sène ba mu ko jëlee man maa fi njëkk a taxaw ne waru woon laal làmb ci. bii da ci am lu pire. day dem ba làmb ji da ciy wéet parce que amul ngemb buy bëreeg Modou Lo loolu moom buñ ko sax jëwee ñi koy suuxal ñi koy dugal naan ko jëlal Modou Lo bis bu jëlee Modou Lo ah sunu borom moo yor ndam de waaye man gisuma fu mu daanee Modou Lo. te roi bi gisuguma mu jógee ci loxoy Modou Lo nit booy wax da ngay wax loo xam parce que ëllëg da ngeen may jël si waat da ngeen fii ñëwaat lépp lu ma wax damay wax lu ñuy teg suñu ba roi bi gisuguma fu mu jógee ci Modou Lo ba léegi. roi baa ngi biir parcelle. roi bi biir parcelle ñu fàttali leen numéro bi 77 652 38 19 numéro sëñ Ibrahima boom xale mi nga xam ne moo nekk biir yëmb